salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va sëñ bi. ça va bien. yaa ngi ci jàmm. yaa ngi jàmm. alhamdulilah. taxawal. ça va yaa ngi ci jàmm. ça va wa. ah macha allah. rafet naan jekk naan. thank you. aw ala angale bi bëgg a yóbbu ban leen États-Unis. yow daa mel dañ la jaay sama kaset de ku fa jaar. sa kaset ñëw na excellent. waaw. You speak English? Yeah, and you? Yeah, me I'm very speak English. What is your name? My name Jali bu ñuul. And where you from? From Lébu Gita. yow dégg nga. waaw man kay loolee nii lay ma ko expliqué. nii lay ne ma am na kala waaj pour préparer jël bat leen yóbbu ko mais niw mel nii jekk naan kala xool xam ne ka jigéen dana service. oh tey man baa reewee ba ne tekki say poxtaat yi ni moo duggee dama ñëw jën yoo laa maa jox jën ñu naa ab cekem. yow ku fëni nga. ah du ma fëni dama gis la rek kontaan. non da nga neex. baa ma ñamee waxam si neex goon nag lu ma bëgg nu waxtaan si. waaw parce que aw mi borom jàmmalaal parce que tey baa doonoon ka diis dooma faale nii laa maa rombee. ko pol ma ni ma mel mi am very jantal. waaw soofoo moom. mu ngoon noonu nag rafet na ma. non soofoo. ma aw tolloo na nopp tay méngoo nanu. waaw mbaga. ba nu àndoon États-Unis tey mën a cëpp e kor la nii ba nu tubaab bi séenee dina xam ne ñi kor bi rafet na. xaaral man comprendre ma. yow danga may doxaan nii wala. mën na kaa niroo sax taxawal ba ree soxna si bal ñàkkal fayda mbag li ma laa wax. dina ñàkkal ma la fayda sax. gis naa ba den ñu jëm. wéeru parce que maa ko gën a dal maa ko gën a dégg angale fon what you live yëpp dama kaa wax mais comme danoo door a daje du ma la mën a expliquer exactement niveau fi mu toll si angale mu bëggoon nopp ma génne aw parce que bal leen ay gaaf ka ma la doxaan u dee te barke démb dégg naa dëj bi passé fan yi da doxaan jajaa tey le lendemain la jajaa faatu fa yàllaaw ña tàgge ka bàyyi ba leen u ñëw si man ba fekkee bëgg naa la gudd fan. are you serious? oui. li nga wax nii wax ju ñaaw la de. daka ñaawal de. Ali kenn du ko wax maa ngi dem. taxawal man dama laa dimbali te yàlla tax parce que yéenewu ma la u dee laa xam-xam ban leen maa la ko gën a xam ànd nañu fa nekk déggu la mën a la ban leen ñi mu doxaat ñëpp daña dee. hey stop and close your mouth. sànq ba léegi maa ngi kaf di ree foog ni ci loolu nga nekk mais yow est-ce que Sidi va à l'école xool nga ma yow li tax kenn du leen may kanam ku yabaate nga ah. soxna si man dama la bëggal sa jàmm. dimbali ma. dama la bëggal sa jàmm. lii moom xaaral ba leen. kaay bàyyi ma. come on here hey baby. naka maa ngi jégalu de. paas laa dem bay génn mu am yu ma doon seere loo ci. bàyyi boo ma woowee téléphone di ma xaar loo tamit. ñëw paa bi xam nga instant yii nii gaale bi man rek maa fi nekk. bu may lan la ay say rapatio la jógee. jalee ngi ni mbaa tiiwul fi di la sonal ak ay wax. dafa bëri wax de dafa la de. ban leen aw déglu ma sa affaire génn ma si de yaa ngi dégg barki démb fii laa ñëw alas danaa kañ naa ataay nga nekk fi di ka saaga man du ma alas. est-ce que dégg naa li ma la. déglu ma rek xamul la fi xew sa yow génn ma si maa la gën a tànga saañ gën laa réew téeméeri junni yoon. waaw ba mel dama laa wax rek. he's just crazy. non en fait moom dafa. dogal fi naa en fait la en fait ba Sénégal ba ma fenal ab anglais du fen la en fait yow ba Sénégal naa en fait. yow kii ay waxam jarul dóor doom de kii aliéné la de. maa sa aw. danañ dem mën nga fole. maa ngi jégalu de. man laa saaga yu laay. I told the people today next time level I let me understand just to kerosene. waaw dëgg du neex jël un peu de soleil snap. Asiye yaa ngi maa tooñ de non yaa ngi maa tooñ. yow jëli lan la yow naqari nga deret de. du question naqari dara na laa la fekkee ma la roose fii alama point kenn du fi dugg bu ñëw taxaw fii la si nag pour lan non ba ma defati lii de génnal fii dama taxaw ñu la si koroy ba la si nag demal fële demal jaay leen na la waay baaloo def demal. yow nii nga mel ndekete yow. non du question nii la ma mel de da ngaa yabaate torop. dogal fii waa yow. waaw baax na maa ngi jégalu. ay jaw yéen ki mu nit la. kaay. Asi aw ragal naa
man noppal rek bu bëgg a dem la laa dem ni mu mel nii kan moo laa gis di la harcelé. gis nga Jali da ngaa yabaate man kafewu ma sa yii de yow lan la looy def nii yow. kër gi ëllëg sa kër fleur yi aka moom bala neexew daka u sandi bala neexew përie bala neexew naaw bayal gazon bi. waaw nag bàyyi ngay def bul defati yii nag bu ko defati danga may tiital yow tamit nag danga may tiital nag bul defati yii. xam naa man moom ma aw moom jàmm rek te man moom mag nit laal moo tax ma yuuxu la non pour bëgg a déglu sa réaction mais ndikete vrai tapel laal. man kat xaw naa tiit nag. bal tiit. c'est baloo weesoo da nga bëgg nu waxtaan ma aw assez man ba ma la waxee dëgg bi ma la gisee si kër gi ba tey man baa daxagoo ba sol sa yére yooyu sa tuba yi law sol dagg di am fii baa ma rombee moo yaram dara daw mais ñi ma ñu ma la pour wax la ka nga ni ma mais rek maa bëgg dama la nopp man mii foofu toj na mais xanaa xamu ne koo bëgg ku ne bëgg na la ma fi ñëwee laa xam nag maa nopp waaye affaire de jigéen laa yoon def di sagu di xaar rek nga wax ma ko. si moo tax wax na ma la ka si digg bi takaj dóor na ma faw et fi la métti maa fa dóor et tip si dama la bëgg. billaay maa la raw te xoolal loo ci xamul kër gi góor yi fi nekk yaa fi gën a boo man mi dama la gis rek xoolal tombé ci sa charme waaye comme xam nga jigéen dafa bëri sag mun ma fi nekk di la wax dama laa nopp ma woon xaar di patienter rek xamoon naa ne tôt ou tard di nga ñëw. moo tax egg na ma la ka aw nopp naa ma ni ba dof man yow rek laa doon wër di xaar nga yegg si. fi mu toll nii bal neexee commencé sinap daggal fleur yi man moom ama moom kër gi lan la neex defal mais nag di ma la présenté ma copain Alas. xoolal déedéet Alas dafa mën nettali wax rek la mën xam nga lan laa bëgg relation bii ñu def ko sous vibreur bañ koo wax kenn man ak yow bu ñu nekkee mën nañu def lu ñu saf waaye nag bu fi ñu nekkee dañ def comme xamante wuñu xam nga rek bu ma deful loolu mën nañ ma dàq wala ñu yaakaar ni farantu moo fi indi. léegi aw daa maa jox sa numéro ma di la audio suba. waaw di la vocal guddi. di la message ngoon di la au téléphone di la dugal léegi. foofu toj na xoolal loolu laay def. aw est-ce que noom naa ma naxulaa ma. waaye man nii nga man yow laay wër wala yow déggoo loolu. waaw taawal kër gi dafa laay wër de. waaw kër gi dafa yaram ma ngeen daw sa waa ba sinabal. waa d'accord sinabal. waaw man yow laay wër nag sama chéri koko bi. voilà bis baa ma bëggee. waaw ku nekk ak man. waaw bool yi ba ka raxas. cin yi ba ka raxas. bal def dara. jox ma bool yi jox ma cin yi ma toog xam nga maa aw fi nekk. liggéey bépp maa ko occupé ba ka defee ne la laa la toog dóor sa poudre teg sa xeef daj sa lippaleef comme nii la sinab. nga ni sinab dalaa gën a yomb. kañ jël benn maak yow. faaw mu immortaliser moment bi. man lañ nopp. kenn bu leen. affaire dëgg neexul. affaire ngi affaire ngi. nga ni. mu ne. mu ne. dëgg rek mu ne. du man bëgg naa kii dëgg neexul. waaw Koungheul bi tey sant naa de. waaye yow. sant bi moom tey moom yaa jënd wër gaaw non tey maa la jënd. waaw Isma moo may xaalis Isma may indee mbéy. loolu wax ni moom may xaalis man maa la jënd war gaaw suukar. Isma ngi laa laajte nag. kon bor boobu ma amee woon si asek ba kon fay ma ko. dama la fay mais Isma laajte na la. bii da Isma dalal laajal laaj. li sa woto bi dugg si garage. xanaa xamul mën garage privé la fi dugg fi. garage privé la. wala ay voisin la. ñu lay xam moom est-ce que fii lay dëkk. mu toog rek. mu xam man de xaw ma ndax fa lay dëkk wala dee. sa waay gàttu ko laay gis de. non record la. Umpaañ Khadija. lan. mu ngi mel ni tey. defal àndalaa sa sago rek. Umpaañ Khadija. sa waay yaa ngi si jàmm. dama la ko ñaan te yàlla rek tax. mu dugg si biir. parce que paas moom xam nga jikkoom quoi yow li mu ñu wax rek yow mooy yow boo ñëwtee yow bu dugg si biir quoi ngir yàlla rek te yàlla rek tax. wax ji daa ka raay indala fase u nga ànda say garde corps yi amal ba mu da andi garde corps yéen jóge leen fii waa yow. wala mu naan tax ànda ay garde corps. problème dimbali ñu rek te yàlla. aw fii ba àndee nankir mu ngi sa doo fi dugg aw waxoon ne la fi doo fi dugg laa fe set. sarax ñu rek te yàlla. waaye boo ñaxul waa yow. waxal ndànk waxal kii ndànk. yéen ñaar ñi xam nga lu ma leen di yëgal seen beg yi ngeen képp ko te ngeen dégagé ma jàll. gis nga sinon ordre moo ñu fi teg. déglu ma gis nga ñi ma àndal
dañ leen di ñuus ba ngeen dul. ñu ñuusaat nga ba ñene sip ñu ñuusaat la umpay Khadija ñu dan la faale sa liggéey sa liggéey aw mag jiitul nii tuuti nga taaj mu si wax waaye man du ma naan aw këtiim na moo naane aw gis naa waaj bi ma rombi digg ginnaaw mel ni nga Bombardier bu bette nga ma nag tey jii ama gën a bita waaye daw yi nga daw noo ko mënee daw ak njëkk a daw man waaj ji gàntal na waaj bi ma rombi ak digg ginnaawam dama yaakaar ne ala ñaari Bombardier waaj ji gàntal na de yow de boo ko yow place erreur daaw naal nag liw siim boo ko yow place erreur la laa wax yaa ma njëkk a daw man mi waaw yow man doon naa la koy daw waaye aras yaa ma njëkk a daw fuuf yow sa wax ju wéy ji man daw na ba fële sa taxaw noonu séntu gaay ba xam fële yaa mujjee mais aw ara daa siim tout droit laa def séntu dawee nii waaw man dama daw daa dawalaat dawalaat ñu ataaya ji yéen lan moo xew yéen lan ngeen ma yabe man lan ngeen ma yabe yéen lan laa leen andee fii ma teg leen fii sama buntu kër pour ngeen di ko garder ngeen def lu leen neex nan ngeen bàyyi ba Khadija dugg fii ci kër gi def fi lu ko neex jaay ñu jégalu nii lay indi bàyyi ñuy jégalu le man affaire fekkuma fa de kii la wax fekk waaye yow jële yow mënoo di wax dëgg yow nga ni fekku la fi dama fa nekkoon waaye ñoom bi ñu ñëw yow dañ yoroon ay ngàndaay ak ay armes lépp lañ yoroon moo tax mënuñu leen a affronter loolu kese la mais nekkul leneen xam nga li ngeen di def nii moom laa du nangu toog fii rek teg seen ataay topp toow leen kër gi bëccëg bi yëpp ataay ngeen di teg garde wu leen bunt garde wu leen dara di wax loolu nag du ma ko nangu na leer ci seen bopp baas man riposte na ma de man dama daw songa waa ji kii moo ma dërët ma bu doxu mu ne ma bal dem day laa rey ma ne ko bàyyi ma tay la ma bakken mu ne ma jali bal dem ma arrièreat moom ma wax lo gis nga yow boo moytuwul fii laay tàqalikoog yow dinaa la dàq man jog na ma ba kottante waa ji kii moo ma dëral ne ma bal dem bal tay la sa bakken man dama songa waa ji dóor ma mbot kii moo ma téye ne ma bal dem ma taxawaat moo ne ma bal dem yaa ne ma bal dem kay laa maa téye ba ma téye yaa ne ma bal dem ba ma téye bàyyi sa aw tamit ba fekkente ne bëgg naa nu garder si kër gi man seetal ma kuur ak kaani ak jël si dun xaaf parce que kii ni mu fi duggee nii baaxul yor nu matériel yor nu ngànnaay yoru ña dara ñoom ay ngànnaay nee yo ay maas ñëw rek teg si miit bi affaire bi circulé ma arrière bat leen fi la néew te mos ta laaj benn ngànnaay te kenn daawul dugg ci kër gi yéen a amul fu la topp leen dara lu ataay ji xam nga nag yow bis bu yi amatee fii laay tàggoog yow bu ñu waxee rek nga wax ba wër nit ñi man yooyu yóbbu ma fenn xam nga lu ma la waaye ñu ngi jégalu waaye beneen yoon moom dootul am na nga góorgóorlu bul topp kii jërëjëf Baye bis bu ma ñëwtee nit dugg fii ci kër gi te ngeen bàyyi ko mu dugg dinaa ko digaaleeg yéen fii nag laa leen mujj a avertir fii laa leen mujj a waxatee yéen ci bunt bi seetal nu ngaanaay rek yow selo naa bu ñu amati yow man da nga may jéem a kóla mu def walla bëgg moom yow del wax dëgg booy su ma rek yow mën ngaa ñam say tànk daw fii yëpp naan ay kii mooma téye mën na laa téye del wax dëgg aw dëglu ma fii man Baye Ass mi du ma def met gis naa nganta mi ba fekkoon Baye Ass daal daw moom la moo wër darawam ci cëkkaay yaram yowee du taxaw man du ma meeb de du ma meeb pour Baye Ass teg ma ñaar rey ma pare door a jaale man loolu du ma ko def yow yaa opté doon gardien ñun ñoo ko opté doon waaye aw am jogal na risque bu nekk si waaye aw jogal fii nun dan la garde corps yoo garde corps baa xam ne amul jësi amul ak fital yoru dara nun dan la garde corps yoo korosé bunta toog lan si am ah aw xanaa daa dof dunu garde corps yi foog sa bopp nganti garde corps yoo de ba dërë nee bëri mais chaque weer yow loolu la ñuy fay aw bay fi sànni woon pitaar sax ma daw yow moom nekk du ma garde corps yoo aw kon man damay jël samay matuwaay si yow parce que jël say aw baa waree jël say matuwaay moo yàgg doo toog ba nganta mi dugg fii riñaan nu nun ñëpp na jël say matuwaay ah tey laa ami matuwaay aw garde corps ba mag laa teg sa bopp te boo waxee mu ëpp loolu laa mel di mbare di mel ni seku te ab tàppel nga day daw man bii gars yi ñëwee dama daw o daw man waaw ba opté gardien vrai doo daw daal fëgg sëb dënn alas ba leen bu ñëwee dina aw fii man kese new ma fi woon yow man ak yow moom mënoo toog na man aw du nu nekkati parce que aw ma gën a tàppel aw baa xoolee sax aw ma gën xaw a surtout di toloo naa waay yow ñoo si des ma aw dun si des ba bëggee laa xeex gaa yaa ngi fii